asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sallallahu alayhi wasallam ñu nuyu ñëpp di ñaanal dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gaan ko ñaanal njabootam di nuyu personnel bi maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak Cheikh Mbacke Ndiaye bu Pikine tey dañu ñëw si hypertension artérielle tension nag lu doy waar la dafa nekk ni ñuy wax ni nekk na baromètre boo xamante ni bari na ay indicateurs yu mu mën a leeral boo amee tension war nañu xoolaat lu bëri war nañu xoolaat ndax xol bi mu ngi liggéey normalement war nañu xoolaat ndax rein yi ñu ngi fonctionne normalement ñaari yëpp élément clé yoo xam ne dafay am jeexital sur hypertension artérielle tension nag deret bu ëpp si nit la rek deret bu bëri la moo tax souvent boo gisee nit ki indi la numération fermée sanguine nga xool le taux d'hémoglobine est élevé war nga vérifier sa tension artérielle souvent dañuy ànd tension nag dafay augmenter avec l'âge foog ñu bàyyi si xel aussi 12/8 12/7 mooy tension bi ñu taamu mais 13/8 au-delà de 45 ans it lu acceptable la 14 à partir de 60 ans 14/9 lu acceptable la da nga koy am fekk âge bee ko indi du question tension moo normal moo tax ñuy wax ne tension toujours ba 14 mën nañu ko gérer mais bu xasee ëpp 14 nag dafay laaj vraiment léeg-léeg traitement docteur yu bëri sax duñ gaaw a bind garabu tension boo ñu nee def régime ndax am na yenn kii yoo xam ne stress beeg lekk yi mën na ko indi boo defee un régime strict mën na normalaat ak léeg-léeg tension yi ñuy am si ëmb léeg-léeg bu ëmb bi jeexee mën na normalaat mais suy yéeg daal di continuer di yéeg léeg-léeg mu dem bàyyi 16 17 laa na dafay laaj traitement su boobaa tension liñ koy ràññeetle buy yéeg bokk na les troubles visuels maanaam sa vision trouble sa gis-gis du leer mais dafa am ay weñ yuy daw sa kanam ngay gaaw a sonn di appaat léeg-léeg à l'effort boo yëngatoo tuuti yaram bi léeg-léeg mu diis di tayel di nagam di am ay crampe xol bi léeg-léeg mu tëgg bu gaaw a gaaw sa tuur ndox yokku gën a bari polyurie loolu suy am rek léeg-léeg nga am étourdissement wala ay bourdonnement d'oreille nopp yi di sab di riir war nga vérifier sa tension douleur à l'épaule aussi surtout côté gauche bi mbagg bu xel li metti bokk na say màndarga tension bu yéeg tension nag bu amee li nga war a njëkk a def mooy régime pauvre en gras wàññil beurre nen chocolat tiga dege café ndax café day yéegal tension boo amee na nga ko war a wàññi à part gras bi da ngay wàññi café loolu lu mat a xam la ak yàpp bari graisse da nga koy wàññi di jël nag suffisamment de légumes et de fruits bokk ne tomate bi baax na pomme baax na pomme verte dafa bari potassium la patate douce baax na concombre navet poivron yëpp baax na boo ko dee jël yàlla mën na dimbali di jël aussi les agrumes aussi lu am solo la mais bërki démb benn waaye daf ne ma daal mas naa dégg nga joxe jinjeer si télé bi ba ma ko commencé jël ba léegi daal sama tension yéegatul jinjeer aussi lu baax la si tension boo ko defee jus di ko naan def jus bu oyof rek di ko jël par genn wàll kaas saa yoo lekkee bañ ko suukar si kàttanu yàlla dara gën ko gaaw si wàcce tension xool sa lekk nag xorom si ngeen wàññi ko bu baax boo ko mënta bàyyi guddi nga wàññi ko bu baax a baax lu mel ne ay fromage aussi baaxul guddi gi chocolat yenn xeetu diw yi aussi ak ni ñu koy toggee guddi gi baaxul te ngay jël nag légume vert baax na soo ko dee yàlla mën a dimbali ba tension boobu wàcc bu baax a baax tàndarma baax na mango baax na poivre baax na pomme de terre aussi baax na ak raisin yooyu dina bokk si liy réguler tension ak lekk yi nga xam taamu nañu si tension infusion persil bi boo jëlee benn poignée nga haché ko def ko si litre ndox bu tàng di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba day wàcc tension boo amee xobu corossol lu baax la nga def ko infusion juróom-ñaari xob ngay baaxal si litre ndox segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba lu wàcc tension la
soo amee aussi laaj bi booy tëdd nga jël juróomi doomu laaj fere ko ba mu sew nga xooj ko si genn wàll kaasu ndox bàyyi mu fanaan boo xëy seeg ko naan yàlla mën la dimbali boo koy def tension bi mën na wàcc bu baax a baax loolu lu si gaaw la. xobu avocat nag gisuma garab bu ko gën si tension comme xob bu mag dafa rëy da ngay jël ñetti xob rek avocat bi nga baxal ko si liis ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo rek ñëw si question yi nit ñeen tey ku njëkki daal def ni moom dafa am donju si weenam demagul nag ñu seet ko ba xam lan la mais day laajte lu si solution njëkk a dem d'abord ñu defal la bu dee am nga jëkkër nga def xëy na mammographie bu dee amaguloo jëkkër sëyeguloo defal échographie mammaire moo gën quoi c'est plus indiqué soo dee ñu xool lan la mais bari na donj yoo xamante ni sunguf neb-neb rek mën na koy dindi boo jëlee sunguf neb-neb di ko jël par genn wàll kuddum ndaw en infusion si genn wàll kaas ndox bu tàng mën na ko seyal bu àggul si yenn dimension yi soo amee jinjeer aussi di ko jël di ko def jus sans sucre aussi baax na si. ñaareelu question bi kii daal nee na dafa dëgg ni ma wax benn émission que ni jinjeer dafay xatal kanam muy laaj jinjeer boobu nuñ koy utiliser da nga koy dëbb ba moo ko def ko ovule ba mu ay dànk di ko def sa kanam booy tëdd daf lay xatloo. question mujj bi kii neen daal dafa dégg ni jumbo dafay tax kanamu jigéen dëll muy laaj nag ndax loolu dëgg waa xam nga jumbo moom defe naa ni wala ñuy xalaat dëll yokk kanamu jigéen ñu xalaat xëy na yokk cafte boo ne woon sax ndax day yokk cafte mën nañ see xalaat te loolu sax xëy na amuñu si benn argument mais ndax day yokk kanamu jigéen vraiment awra jigéen loolu vraiment dese naa si am xam-xam même caf gi sax dese naa si am xam-xam ñu leen tàggu fii di leen jox rendez-vous seen émission wér-gu-yaram jërëjëf nit ñi looy la ñuy laaj